asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi murid yi maa ngi leen di jégalu baax man Abou Madiyana ci gaaw a dund si gi wax ji may waaj a wax nag wax ji gàtt gàtt lay doon bu soobee yàlla waaye nit ñi nga xam ne ay dongal la ba lépp di ay jëwriñ yoo xam ne sëñ bi nañ def jëwriñ lu war a taq ci sëriñ yi ndàkk ndàkk yi wecc gaw tool bi ni mu waree naa ngi dikk di waxtaan ak yéen tuuti loo xam ne moo ko seq te war na ne képp koo xam ne am na foo féete sëñ bi rek ci wàllu yar ci wàllu tërbiya wala jàngale alxuraan wala doon yilimaan wala nekk kuy bayaan ci jumaa yi wala président bay bu mbooloo di diglu wala koo xam ne daal am na mbooloo moo xam ne bii sa kaddu bàyyi nañ ko xel ba ci ñi nga xam ne chef rajo la ñoom rajo local yii rek yi nekk ci département bi yéen ñëpp lii may waaj a wax noo ko bokk dama bëgg daal ñu bokk fàttali ko ne li ñuy wax xasatul fikriya noonu lislaam yi dañ cee toll waxtu wu ne di xool li méngóog ni ñu ñuy yàqale ñuy indi microbe bu marché voilà dañ ko def ci xalaat dañ ko def ci féewre ay bokk dañ ko def ci mel ne dañ laa bëgg a jàppale fekk dañ laa bëgg a yàqal dañ ko def ci ñaar ñu yem di leen ñu tafu ca kenn ka di ko may doole ngir kese des ner xam nañ ne kay tamit xeewe ko kee lu lépp dañ koy def loolu nag nuyu si ko waxtaane benn bis mbaa ñaar di rab di xam fi waxtu yi toll ku la yow fii sa ñu di ko bàyyi xel xam ni ñoom duñ tàyyi te lañ yàq ba noppi moom ne na nga wutee waxtu yu nekk itam mën na ñàkk milliard par bis ngir yàq élément bu am njëriñ ci lislaam ndax élément bu am njëriñ ci lislaam bu ñu ko xasee yàq na ko doy na woon ñëpp ci xalaat wala ñu fiiri ko ginnaaw wala ñu di dongaam dañuy yàq wala ànd ak moom ca loola li may wax itam waxi suñu borom la waaye damaa mos a toog suñu murtaa waxal ko boppam ma dégg ba mu njëkkee ñëw xel koom yenn si fa ci digal suñu sel yi man ak moom ak seen suñu doolu mafti ak suñu Mor Pakala ñoo bokkoon toog suñu am sota di ko laaj tukki bi am suñu doolu mu ne ko ahida loolu mastatatu min quwwa bu ko suñu borom waxee wet bu nekk la maanaam jullit bu nekk wet dañ ca mën dara rek loola mooy al istihdaad min quwwa léegi nag nii buñ toogee benn barab rek naa yàlla nopp naag gënay tey nangam ñun dañuy gën a foowu la ñuy def man di gën ñu xam ne man du yàgg ba may dara waaw du yàgg ba may dara li may wax itam ak may bi rek laa jublu ak bëgg sëñ bi xam ni benn mën na seereel ni nee ñu jënd donte mënuñu it nee ñu jënd waaye li muy tere rek ci barke ci ñi ma wax ñëpp nga xam ne kenn ku ci ne am na ñu lay diglu ñu ne kenn rek bu ñu waxee ñu naan sëriñ si nangam loolu du sa war a gar keneen tàmbalee ko ci ñi lay nuyu di la saare di leen yee ci ak tool bi di leen xëy ci ñi yee seen njaboot ci ak tool bi donga yi ko yor nga di leen ci yee donga yi nga xam ne dañuy bind si at ba nañu ñëw di la saare ak boo wootee ñu wuyu la nga fexe ba am ñun communication ci waxtu wala ñoo xam ñu ngi jamono ji ne lu mu yàgg bu yëngat ci dal lay mujj te lañ la yàqal bu dalee duutoo ko jot doon ko leeral it ci waxi wolof yu leer yoo xam ni danañ ko mën a xam ci seetu bu yomb xam itam ni waxtu wu nekk suñu tubaab bi liggéey la yow teg ko ci suñu kanam gërëmanteeg moom mooy suñu gërëmanteeg suñu tubaab ngërëmam ci ne mooy ngërëmam suñu tubaab ci noonu wax naa fi ba tey ne suñu tubaab yoon di si dañuy boolee ku nit rek te ñoom lañu booleel waxtu wu ne li ñu mënta laaj ñoom ñu ngi la koy fàttali mooy diine lislaam bii ak taalibe bi boole jub ak tegu ci yoon ak yaram ak na ngeen liggéey ak dañoo wéeru ci kenn ak doy loo sa ñaq ci xalaalam tey ba nam toll doy la ak boole suñu bopp kawar a jiitu ko ci war a topp ci loolu waxtu wu ne war nañ koy leeral nit ñi ba nga xam ne looloo la boole ak suñu tubaab moo fi bàyyi woon suñu tubaab ci la na womat mën nañ séntu ci ñun yoomal xiyam ci kaw yoon it war nañ leen di leeral ñu leen politique bii nga xam ne ñun ñaa ngi ciy yëngu
ba bëgg ci yàq suñu bokk yàq ci suñu taalibe bi di ci attaqué sëriñ ci kenn ku ne di wax lu ko soob pexem seytaane la mu métti moo xam ne bii kenn ku ne mën nga koo xool xam ko xool nga xam ko mi ngi tàmbalee ko ci limun géeg soor ba nga ko tàmbalee ba bisu tey bii nga xam ne romb na juróom benn fukki at benn kuréel boo xam ne ñu ànd ak yow ñooram ak junni nit tekki nañ ca tekki bu mat sëkk boo xam ne ànd ak yow ni may loolu amut ci politiciens yi di ci président yi di ci ay seeni anniversaire waxtu mu ne lu toll ni bari lañ ca menee ak ñeneen leen dagu la ñuy am ca lay yem te ci gën a bari du ànd ak barke ñett ànd ak barke yow mën a xam mooy la gën a ca limin ba bisu tey bii dëkk yu nekk fanweeri kër boo xam ne bii benn politicien moo ko rëdd ci Sénégal amul jàkka ji nag téeméeri million yoo xam ne bii benn président ko def ci Sénégal amul yenn tool yu juróomi junni nit mën a dajaloo di ko liggéey di ca am tedd nga amul benn entreprise boo xam ne bii ay politiciens yu tedd ñoo dajaloo créé ko mat juróom-ñaar fukki nit taxawal ko di ca liggéeyal dara ci Sénégal ñetti junni ab emploi di ca xëy amul li ñu am nit ñoo yor ci banque yi ku jeexal dem bitim réew ñu fa foofale ku retraité wala mënagoo seet fara neex ci Sénégal wala fa du am soxla ci ñun loolu nag bu ñu ko waree ci seetu bi wax ba àggal da nga xam ne kon loolu moom bëriwul njëriñ te daray àllaaxira moom nii kenn lu ñuy dugg ci politique ngir àllaaxira maa ngi mosuñu ko gis moom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci doole xalaal tey yéen lépp lu baax ci Sénégal 90% yëpp ñoo ko fi indi yomb naa xam murid gi ma bokk boo waroon ñu du dëkk yoo xam ne mérite ko sos nga xam ne suufas kese amoon ak gor romb na junni dëkk romb na ko ci Sénégal lampe bi loolaa ca ne transport bi loolaa ca ne développement mbéyum gerte wala dugub loolaa ca ne transport bi loolaa ca ne lool ci topp te mu nekk secteur privé boo xam ne état moomu ko société bitim réew moomu ko ay naar moomu ko doomu Sénégal ko liggéey mën na ko dem juróomi téeméeri million mën caa bàyyi ko loo ci topp ku lislaam yar a koy moo ko fi indi ku lislaam yar moo ko fi indi kër bu sotti ci lépp amul ñaar téeméeri million fa mu dëkk ci biir ci seen yoon du ay locataire te service que nga borom fondement ko loo ko topp danga daara ko def képp ku ñu danga daara lislaam yar la fictionnaire rek lay mën a doon maa nga torox wala nekk politicien bi di ko bukki suule bukki bu ñu leen di def yóbbu di wër di trian bis bi seen naa fexe bis bi jàll seen yéen kenn loolu dafa di leer njaboot gi dañ ko xam jar ba xam ne leera nga ne war a ñëw nii dañuy leera dañuy teew mën a fab bi nit waaye saxut kasaraabal bi xeet ni ñoom si musulmaan maan xasa jaay la ñuy du seen léegi nag loolu dafa di ko yeggale dafa baax gannaaw loolu ruur ñi nga xam ne bii noonu naf la ñu ngi koy ruur maa ngi ñaan ñu bàyyiwaat ko xel bu baax di ko fàttali ñuy def ay bayaan ak conférence ak waxtaankat ak ñu mbooloo gaw ñu xam ne Tuubaa bi képp mooy dëkkub lislaam dëgg boo xam ne xam nañ ne lislaam lañ fii dund amul ci pays adduna yi moo am noonu lislaam yi Tuubaa gi rek mooy secret bi nga xam ne jàpp nañu ñu koo tëj xam nañ ñun beneen piste fi xam nañ ñu ngi dëkk bi seen lislaam ji jëree na leen dee ba jeex tàkk suñu man koo nekk benn loxo itam amul waxtu amul ku leen di nos saa bi suñu ne ay fa ku ne jàpp nga ki doon waaye ngénte da koy bàyyi ki doon waaye rob ndeyam da koy bàyyi ki doon waaye rob bàyyam da koy bàyyi ki nekk hôpital danaa nañ ma dimbali daa dem loolu xam nañ ko organisation boobu ba administration ba léegi suñu tuwaare ko kon xam nañ ko bu baax ñoom loolu lislaam yi bu ñu gisee nag bu ñu nee manifesté wala ñu ne dara ñuy béy gone yi dugg ñu dugg Touba liñ ci dugg rek mooy ñu ne la am Dakar am na Touba dugguñu ci leneen maa leen ko wax yoon nga leneen lañ koy jaare waaw fukki dërëm kat ba ñu dajaloo woon di ko xëccoo ci suñu diggante balaa jot dana seen ñuy ëpp liggéey seen ñun ñu nag ci magal bi riis ak lu magal ba mag bi dugal ci Sénégal ci intérêt ak xam di ñu ko xam ba na fi bàyyee ko ci xam di ñu xam suñuy intérêt ci xeeti appuyage bi ba na fi bàyyi ko ci xam di ñu xam li ñu am ci ay intérêt ci Sonatel
am ko ci Sénégal rek ba lépp bàyyi ko ci xam li ñu xam ci li ñuy dugg ci marchandise li ñu ci war a am ba lépp bàyyi ko ci xam li ñu xam ak bi ñu état amee nga xam ne bii li mu def Ndakaaru bu dee ñeent benn kaar ba war na wul Touba ndax Dakar ëpp wu Touba ñeenti kaar loolu fi nga xam ne ko moom bàyyi dañ ko fi bàyyi dafa fekk ne adduna dañuy fi woon suñu tuwaay nekkuleen ci kenn waaye du biir ko loolu lépp ñoom duñ ko wax base bu nekk ci bëri duñ ko wax taxawee bi sëriñ si taxawee daara yi duñ ko wax li ñuy bay duñ ko wax li ñuy dimbali suñu donga duñ ko wax li ñuy jënd ay ordonnance duñ ko wax fi ñu jëlee Sénégal duñ ko wax biñ góorgóorloo yàlla leesu bëgg woon tool bi ñu seen sëriñ si dañoo feebar koo fi dégg mu naan moo am dosis ñëwaatuñ waxu ngir dara lu weesu bëgg wane ni nga toog a jotaay yi moom Abdou Aziz nit ñi moom Abdou Aziz koo dégg naa bi seen laaj dil si leen waxu ko ngir yëkkati seen laaj waxu ko ngir def ko référence da ko wax rek ngir bëgg wane ni sëriñ fii fi toog jotaay Sëriñ Tuubaa dëgg ñu seen laaj dañ ko waxee loolu dama leen bëgg a wax gone yi seen laaj nam ci nekkee ndox la fi suñu taxaw mi nekke ci laa laaj daara nekkal fi la si sax mu tuddee nekkal fi la si bu ko nekk fi la si mu taxaw ne ñu si wax tool bi dañu war a ne ñu ne ci ak aar dëkk bi li des ci réew mi dañ ci doon kell li des ci dëkk bi dañ ci doon kell 88 li ñuy rëy sur la dox ci benn baat état du insaan la ne am na fi 80 bi xaw ma 13 bi ñu réew na kër Babacar Si Kéba Mbaye di bàyyi fa la fekk suñu sa yi benn baat la ci waxut Abdoulaye Wade ma leen góorgóorloo guerre de la faim ba ci seen saa yu ñëwee da ko ne ni ma l'islam ci boole yow kat ci laa lay wax mooy nii ni ngay def l'islam ni ko la ko def ñu ko ca benn baat ñëw ko yëngalal ñëw ko dalal ñëw ko boo ci génnee nekkal ci lii ñëw ko boo ci génnee nekkal ca laa waaw sëñ bi amul benn waxtu bi ñu fàtte li ñu war a ne mustaam waxtu yi ñu fàtte li lañ war a ne li ñu war a ne nag loolu boole moom suñ ko nekk dafa waxam ne l'islam doonu ko kii adduna doonu ko seen liggéey xam naa ko nag bu baax a baax ndax ku jublu adduna ak àllaaxira lay wax waaye adduna doonu ko seen liggéey loolu la ma xam daa mel ni fii laa ne ku ma fi weesu jàll xamal ni fii laa ne ku topp sama gannaaw xamal ni fii laa ne waaw kon tey ñii di wax dañoo suñu Dakar rek suñ sëriñ sii nag nga xam ne dañoo jàppee sëñ bi daa nit wala laa war a julli ni état bi di koy déglu wala opposant bi da koy déglu ñaar ñii ji di xëccee loo xam ne xamoo ca dara mu ne caa wax sëñ bi wax lu baax na mën tamit koy def wax na fii ni bakkan bu rot li ko yëg dund jëru ko ndax ku rey bakkan daf ko dem si waat rek koo koy faj wax na ko ba tey wax na ba tey ne àdduna ma nekk natt yàgg na man suñu Dakar yi wax na ko ba tey dëkk yi leen ak yoon yi ak sàkk sarax ak jàng ay taw yi ak sikkar ak digal taw bi ñu si yëpp waaw léegi dañoo jàpp nag ne day bàyyi li ko bàyyi maanaam di def ne di ko ci séntu tab ci loo xam ne xamuñ ko dara waaw ñaar ñuy xëccee loo xam ne bi ñoom ñaar ñëpp koo ca ne bàyyil du baax ma dëkk ñoom na nga xam ne da koy digg dañ ko dee bàyyil bala yoo xam ne fii ni man mu leen ku ma ci doon digg dama la naa bàyyi ñoo xam ne li mun leen tax a bàyyi la ñu ne ñun li weesu bu ñëwee mun leen ñu ko seq dañuy waxtaan ba xam fu ñu digg waaw kon ñuy politique dañoo wayoon seen politique bii xam ne seqaloo ak suñu tubaab politique suñu tubaab dañ koy nekk itam bii bu ne kenn àndal ak bëri sax àndal ak ngelaw saa mu si ne ko kenn dugg bii la ñuy jàppal nag sëriñ bu ne seen loxo benn suñu taay daanañ ko def waaye ñoom booba itam ñu si la ñuy énergie famille ñooñu mu ne yëpp te ñun la si dafa amit xuloo amut xeex amut kuy jàpp ko bàyyi amut kuy dem ci benn sëriñ amut am na ñuy nii dem na ba suñu saari yu doon xalifa mu doon ni yéen ñoom ñu tuddee Tuubaa àgg ñu tuddee Tuubaa àgg kër suñu soxna suñu soxna bi ñaareel loxo defee noonu bi ñuy jàll si yéen laaj ak ñu ñuy jàll si suñu Abdou Khadir looloo nag moo tax rek kàddu gi mën a nekk jënd boo xam ne sëriñ bi yëkkati kàddoom dara da ngeen amee lii fi ba xam lan moo fi njëriñal Sénégal ak tey bii ñu yëkkati ko teg ko si seen loxo ñu ànd dem loolu tekk nit ku ne yaa ngi di wëri koo àndal ak ku lay di ñoo xam ne bii boo ko mën a jot sëñ bi di ko yëg boo ko ñàkkee sëñ bi di ko yëg ñu jàpp nag nit ñu naan kenn ku nekk da ngay doxal sa bopp sa tool bi nga amul foo ko yemale seet koo koy seqal ñu jàpp nag ne dañuy yëkkati sëñ bi def ko benn matériel boo xam ne bii ku am ñu la naqaral li daa war a wax tey jii buñ leen wax ku mu wax ñu la war a suuf nga dal ci kaw waaye léegi opposant bi ak kii mën nañoo fi dem suñu invité mu leen ne état yi bàyyil opposant bi xolam sedd wala mën na opposant yi bàyyil seen xol sedd comme ci bàyyiloo seen militaire lànk waaw loolu nag
li mu def nii ñoom ku ma ci gërëm yaa xam am na ci ngërëmul maanaam ku ma ci wedd yaa xam am na ci ngërëmul maanaam maa am na li ngërëmul pour suñu gërëm waaye dina ko isaa reetaan ma laa ko sur ko mën na wax sayta fa la yor ne ko ren xal ko isaa lañ tëdd ma laa ko fay xam ci sa wax loolu wax suñu toole nit ki li tax yàlla sàkk ko ci la war a góorgóorlu lii lañ mën mënu gaa góorgóorlu ba am ca lam loolu nañ ko xam nañ góorgóorluwaat bu baax yi yeggone yi bu baax xam ni xattal gi ñu leen di xattal ci naa li ñu mëngalee turaa sëñ bi wax mënut a tax sëñ bi waxtu mën fa wax attaques yi ñu bëgg Baye Fall yi jaamaar leen ñun ñi ñu waa Baye Fall yaa ñu ñaa ngay xeex du am prise yi tooñ nañ ñoo tooñ sëñ bi ñoo tooñ Baye Fall yi ñoo tooñ donga yi nit ñi xëy woon di manifester Touba ci àdduna ji donte ñu def ko Mbàkke lañ doon defee la ñuy def bu seen nit yëpp buñ leen bàyyi woon ak Baye Fall yi ñoom nañ ñett ñu dalanteeg ñoom bañ ñu si dem ñu kii ndànk du am ñoom ñu fa taal ay nakkar machine ba nit ñi attriñ ko fenn fa lañ nit doy jëm fa ñooma loolu lay dëgg dëkk bi ci bopp la wër ci dugg sëñ bi dañ ko woon dëkk bi ñoom autorité bi seen yoon nuyu si lañ toog biir bi sëñ bi ñu leen defal leen na nanga mën na koy dem dafa ab lu tukki loola yam nakkar machine yi ñu ko fay taal ndax sëñ bi digg ñu ko Baye Fall yi nuyu leen kay di wàll dëgg ñu fi xeex dëgg ñu fi xuloo buñ doon manifesté yi suñ koy tere ci coobareem wala mu tere loo ko Baye Fall yi wala mu nit di doo wax ak ñoom waaye ñoom ñi dañ accès fi nga xam ne fi rek tubaab digalal Mbàkke lañ war a dëkk léegi dafa yëg ci ko waxal borom dëkk bi dama ñu ci laaj dara kenn gënal leen a tooy ku am looy wax leen ni leen amuñu droit dugg ci biir dëkk bi di manifesté waaw maanaam di nga àtte ñuy manifesté sañuñu ko dara lañ gis ñu toog ba mu woo leen ci liggéeyal sëñ bi fa baat ba jeexee yéen a mat dolli ci la nga xam ne ñu état ko yëri réew mi ñu dugg leen dëkk bi réew ngir sëñ bi wax bañ def ko occasion jaare ko naan sëñ bi ñu jox ndigal sëñ bi ñu leen digal te ñëru leen digguñu ko 2% du état kenn ku ci ne dangay ñaanaloo sëñ bi waaye li ca yéen leen ñu wax nga def ndax dajale woon na leen te ñu ne ko ginaan ñu leen andi leen te déggoo bu ñu ko defal ni mu waree comme duñ dëkk ba la gën a fii mu mel ni fii lañ déggoo daa def ci ndam la ji moo leen ñor ak taali bi ñëri leen sëñ bi lañ bëggoon liggéey mu wax taali bi tey leen ci kaw sëñ bi wala ñoom liñ bëgg loolu du am taali bi yii dañ ñoo war a yeewoo ci loolu buñ leen wootee ci manifestation ñoo xam fi ñuy jëm buñ dajee teg Baye Fall yi ñu fexe bu jigéen ñoom xam ne ñoo bokk lu ñuy def Baye Fall yi liggéeyu kenn li ñuy def dañoo ñu ko digal ku ci doxate ba dangeen ñoom misaal ak ñoom bu kenn nangati di def loo xam ne bii day waral ñoom ñu taal fi ay lakk ramason wala leneen laaj dëkk bi dañ leen bëgg dañ la xew Mbàkke xewoo Tuubaa maa ngi nii dee na fa te loolu amee du tax ñu teg seen dëkk bi loxo loolu daal mukk waaye remédié ko ba mu mel ni rek Tuubaa dañ ko war a suñ di wax obligation ñu jaare ke loola ba am ci luñ bëgg wala ñu nekk ci kuñ bëgg nag noonu lañ bëgg te loolu daal daa ngi jégalu nag ci gars yi jël si bi loolu nag damaa bëgg ñu taxaw tenn di ci yeggone ndax nit bi daa xew kenn ko ne di wax itam dañuy njëriñ bayaane nañ koy wax di ko leeral sëriñu daara yi di ko wax di ko leeral dang kuréel xisib yi di ko wax di ko leeral di ci yee jigéen ñi di ci yee gone yi di ci yee mag ñi di ci yee magam ñi di ci yee transporteur yi di ko waxtaane balaa dara xew ñëpp itam maase sëdd suñ tubaab ci xam ne ku nekk nag laa rek ku nekk ndara ku nekk feneen la yem ñaaj alali jàmbur di ko yàq di ko saax-saaxee ñu di ko séen di ko tudd ak julit war na koy moytu li tax da ngay fekk faju te loolee nga jël di fit sa soxla ndax kenn ñu koo def ba bari ñu laaj a gañee bu dee li ñu nekk boo ko nekkee mu rees bakkaar ba nga lay tëb loola de bu dee xaalis da ngaa weer du dee defi ca bokk la yàqal borom te loo ko xam du la xam ba ba laa baal doo ko mën a gis ba ne ko baal ma àq lu yàq nag sa àllaaxira dolli ci waaw loolu la jégal la